asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk téléspectateur Fayda surtout Wassare Fayda ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen di jaar wér ba léegi daal ci tànk yi ñu nekkoon di wër wala di waxtaan mag yi nga xamante ne tey ñoo sos gàmmu gi nga xam ne mooy gàmmu Ndiaffate ñu nekk ren ci 31e édition bi ñu ngi dalal suñu tonton nekk suñu magu ci taalibe tonton Mbissane Diop moom aussi ñu teewlu kàddoom wax ñu ñu ko doon dundee seen jamono boo fi ñu toll nii tey incha allah. asalaamaaleykum Assane waaye di gërëm di leen sant di sant yàlla bu baax nag di si yonent bi di sant Cheikh Ibrahima Niass Baye di si sëriñ vraiment initiative bu baax la parce que lii yàgg na suñu xol des fois sax dañ koy waxtaanee si mbedd bi voilà waaw gàmmu gi de nii la bon ba ñuy jógee Medina Baye tarbiya bi ñëw dañ toog di waxtaan man di Moussa Senghor Mamour ak Barka ñu waxtaan benn daal mu ne pourquoi ñun ñoo def gàmmu ñu ne non dana doy waar parce que bariwuñ si buñ defee gàmmu dana sotti ak jamono jooju ni kii bi demee Fayda bi demee fii ndax dana sotti wala du sotti mais ñu ne ak comme xalaat nañ ko bu wax ko rek nañ ko jéem quoi wala dimbale ñu mu am sama benn xarit bu tuddoon fi tey bu dëkkoon Kossy dañ fi ñëw di ziare si ñëw fu benn bés rek di dem di ñibbi ñu yóbbu ko ak charrette ñu ñëwee ba jub Kossy mën nañu sax ndax ngeen ziare wàlle Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall bu Kossy ñu dem jàdd fekk mu jàpp ñu dem yóbbu ko këram gis këram ñu wëñeeku ñëw fekk ko mu génn ñëw nekk si ëtt bi ñëw nuyu ko ba pare waxtaan ak moom ziar ko ba pare ne ko nag dañu bëgg nga ñaanal ñu parce que dafa am lu nekk suñu xel mooy dañoo bëgg a def gàmmu bari wuñ nag mais vraiment te ñaan lañ soxla mu ñaanal ñu ne ñu nag kem ni ngeen bëggee gàmmu googu rek noonu lay demee ngeen ko bëggee rek lay demee loolu nag moo ñu may fit ba mu ñu waxee loolu rek may ñu fi bien que bari wuñ amuñ sax njëbu béy jamono jooju waaw mais ñu dëgër rek premier gàmmu gi ñu créé ko essayé ko bind ay lettres joxe ay invitation ay soutien gars yi xaw ñu jàppale ñu def gàmmu googu premier gàmmu gi sax ay kanaara la jëlee waaw mais dëgër rek comme kii waxoon nañu ni ngeen ko bëggee rek noonu lay demee ñu gëm loolu voilà vraiment affaire noonu la doxee noonu lay doxee soutien yi nag ñëpp vraiment gars yi jàppale ñu si ñu nekkul ay taalibe sax dañuy dem waxtaan ak ñoom jox leen ay carte expliqué leen gàmmu gi jotee jox ñu ay enveloppe dañu doon dox maag Barka di Dakar di jox fekk gars yi ak tànk di leen jox kii ñëwaat bu heure bi jotee ñu delluwaat doxaat dem ñëwaat loolu lañ leen def ak ñoom waaw bu yàlla jàppale ñu sax affaire di màgg ba ñu ngi tey incha allah vraiment. merci beaucoup tonton Mbissane kàddu yi rafet na lool macha allah lii daal lañ ci doon séntu. waaw merci. vraiment maa leen di ñaanal man aussi vraiment ngeen def moom rafet na trop initiative bi rafet na lool vraiment kontaan nañ ci yàlla fay.